وجهت كلي بحمد وسكور إلا ولي المؤمنين وسكور وجهت كلي بحمد وسكور إلا ولي المؤمنين والسكور كن يا ولي يا قدير يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البصير أذبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا الزمن أذبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن أذبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا الزمن نفعتنا بأفضل إيمان فلتنفع الجميع بالأمان حفظنا به وبالإسلام فلتحفظ الكل عن الملام خدمت سيد البراء يا أحمدا والأنبياء ورسل يا محمدا خد صلاة والسلام أبدا لهم كما أعطيت من لم يعبدا إلى النبي قد صلاة والسلام والأنبياء ورسل منزل الكلام bismillah barke Serigne Saliou barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sunu yaakaar tey ak ëllëg ñi ngi siyaaraat mbokkum taalibe di amaat contentement si Xelcom bi ñi ci amaat mbégte bu baax a baax si ngóob mi na fi ñëw dajaloon suñu benn mbokkum taalibe di ko laaj liggéey bi nu ngi ko tënkee ak nu ngi ko gisee ak bon contentement la sa ak sami ñu ngi lay ziar bu baax mbokk mi maa ngi lay ziar ba jëriñ naka xidma yi sant nañ ci bu baax mbokki fan mbokki Mbuur la FK tur bi Serigne Saliou Ndiaye Wakana xaqan FK ñu ngi siyaar ñëpp bismil xadimi minal xadimi ilal xadimi Ahmadou Bamba Mbacke taxtal arsi yasir lahum bi lazi ta'assara fa kullu ma yasabtahu tayassara ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp di nuyu ñëpp di rafetlu taxawaay liggéey bi bu am solo bi nga xam ne tout tànkeeg murid taxaw nañ ci am ci ak passé bu baax a baax man daal dama la laajte la moo waral ngeen jógee Mbuur ñëw ba fii di xidma na nga doon laajte ak la moo waral ngeen ñëw Xelcom di xidma ak lu ko waral ak la moo tënk Xelcom daanaka liggéey Xelcom dafa nekk suñu liggéeyu bopp ndax buñ bañ juddoo doon ay murit wala ko doon taalibe Sëñ Touba si biir taalibe Sëñ Touba boobu ñu doon si taalibe Serigne Saliou doomam Sëñ Cheikh Saliou woote ñu si tool yi kon daanaka amul leneen loo xam ne dañ koy def lu dul bàyyi suñu yitte yi adduna yëpp ñëw jëmmal si liggéeyu tool bi daanaka liggéey bi tar na lool mais Sëñ Touba jar na lu ëpp loolee waaw naaj bi tàng na mais yëguñu tàngoor bi ndax ñun suñu digganteeg Sëñ Touba dañ see fase liggéey Sëñ Touba ba keroog ñuy wuy waaw mais sant nañ Sëñ Touba daal bu baax a baax ak Cheikh Saliou daal wa sukur fil mu'minina ya wali ya sadur yaqudu li kun fa yakunu haji منك بلا حقد ولا تحاجي نفيت إبليس لغيري أبدا في ذرزا وكل من لم يعبدا وجل من قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا معجل من لم يسلموا كون لأمة النبي صلى عليه بالتسليم رب جل إجابة تزاده الأعداء إلى سواه سرمدا وداء نافع يا كريم يا مهيمن ليستجب وللذي يهيمن حفيظ سن أمة خير مرسلين عن الذين كفروا برسلين خذ لهم النذر العديد عاجلا وبصرا وعاجلا وآجلا خذ لذوي الإيمان ما يزيد حبك يا من عنده مزيد عن ذوي الإسلام عن ركون إلى عداك وعن سكون على النبي والرسول الملتحد صل وسلم يا مبيد من جحد للمنتهى والآل والصحاب الكرام أوصي سلامك وجد لي بالمرام يا من له الخلق كما له الأمور يا مغنيا أعنيتني عن الدمير ناجيتك اليوم وأمسي راجيا ولي قضيت دون شك حاجيا أوصل لأمة النبي أحمد
مصليا عليه في من محمدا نذرا عزيزا يشمل الكبار مع صغار رد لهم منبارا سن القديس والفروع كالكتاب عن الذي نمتنوا من المتاب رافع برفع الكتاب والفروع مع الأحاديث صحاح ذابروع آتيتني الجميع دون سلبي ولي تقود سؤل وقت طلبي لأوصل الذي أريد وانفعي بالوراء يا مغنيا عن مدفعي محوت حدثني بالمنتقى وقلت لي ما ودوتها وجدت لي ما لا يزال عجبا في أبد لسالخين نجبا مدتني مدت من لا يخفى علي شيء جدت لي بالأخفى نفيت كل من خلاني فربي لما يسوء دواما ساك رب يا الله يا الله يا رحمن يا بصير حاضر يا رحيم يا نصير يا الله يا رحمن يا بصير حاضر يا رحيم يا نصير نجيت من بيتقلم من الشياطين فسكري يسمع وجهت سكري إلى الرحمن المالك الرحيم ذي الأزمان كرمني في موضعي وبلدي مكرم بالأمن الصفا قلدي أكرمني الرحمن إكراما كفى كلية الدر وفيدي وكفى ناجيت أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba leen nuyoo bu baax a baax den ziara ku nekk xam nañ tey ji ñoo ngi fi nga xamante ni moom moo nekk diwaanu Maodo muy Daaru Salaam sëñ Cheikh Saliou Mbacké woote fi li nga xamante ni moo nekk am ngóob mi nag nekk loo nga xamante ni lu mucc ayib la gannaaw ba nga xamante ni bàyyi ko na fële ci diwaanu Mbour yenn mbokki taalibe yi ñu àndal bàyyi ko fële ci Dakar ak yeneen mbokki taalibe yoo xam ne jóge nañ ci gox-goxaan yu am solo tey ji nag ñu ñëpp daje fi nga xamante ni moo nekk Daaru Salaam Maodo Mouride tey jii nag ñoo ngi ci waañu fii nga xamante ni moo nekk waa Dakar ak ñi nga xam ñoo nekk waa Mbour F3S daal di fi nekk ci biir waañ xam naa ko incha allah dañ dugg ci biir waañu xool mbokki taalibe yi ndaka la ñu amal li nga xamante ni moo nekk bés bu tey jii ànd seen suñu mbokki taalibe yi ilal jannati daaril muna wal amni wal minnati yaskuru kulliya bil kitabi bila muadatin wala itabi yaskuru kulliya bil kitabi bila muadatin wala itabi bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi wasalla abada alallazi bi lana huda abada mbokku taalibe yi ñoo ngi leen ziyaar yéen ñëpp di leen jox seen wàcc waaye di leen ñaanal jàmm di leen tubal ci lépp lañ xam ak luñ xamul tey nag waa Asna TV ñoo ñëwoon fii si Daaru Salaam Maodo Mouride pour saytu liggéey bi ñu fekk waa daare F3S ak waa 2DS bu ko defee dañuy jël fii benn soxna rek ñu laaj ko wàccaay beeg liggéey bi mu fa demee bisimilah soxna Mariama ñoo ngi lay ziyaar bu wér. lay ziyaar soxna Penda. naka liggéey bi ba am ngeen jàmm bu baax. maa ngi sant alhamdulilah. waaw bu ko defee tey nag dañoo ñëwoon di saytu liggéey bi wàccaay beeg lépp nu mu fa demee rek. waaw bisimilah ñoo ngi ziaraat mbokk taalibe yëpp di waxati jërëjëfati Serigne Saliou di rafetlu liggéeyu F3S nga xam ni annuel la ndigal li jubee foofu ñu ñëw fi nga xam ne mooy Daaru Salaam Maodo Mouride amal fi liggéey ngóob mi tey jii ñoo ngi nii si waañ bi bokk si jëriñ organisation bi di rafetlu liggéey bi di wax ni yàlla nañ yàgg di ko àndee di ko liggéeyal Serigne bi ci barke Serigne Saliou. musalliyan musalliman ala nabi basiri kulli aqrabin wa ajnabi walli yóbbu lil muslimina furha ya mamanil ada wa tarha ma'ata ma layya marra min bala ya man jami'a qidami taqabbala najiya lal musaba aouzu billahi samil alim min shaytan rajim bismillahi rahmani rahim gannaaw ba leen ko junjee rek ñoo ngi fi nga xamante ni moo nekk daara tey Suransir bu Touba Mbaline ñu bàyyee ko foofu nga xamante ni moo nekk diwaan Touba Mbaline tey jii nag ñoo ngi ci waañi comme niñ ko xamee rek ba jógee F3S fi nga xamante ni moo nekk diwaanu Mbour ak Dakar kon ñoo ngi fi nga xam ne ñoo nekk waa diwaanu Mbaline comme niñ ko waree woon rek incha allah noonu la ñu waree mboolem dal yi nga xamante ni am na fi nga xamante ni moo nekk diwaanu Touba Daaru Maodo Mouride
kon ñoo ngi si benn jëwriñ gannaaw ba nuyoo baax waa la ziara tey ji nag ngeen amal wàccaayu bis bi moo demul ku nekk xam nañ tàng na xiif gi ndox mi yu bëri dafay manqué tey ji ngeen ànd ak mbokki taalibe yi satisfaire ci liggéey bi nag ngeen ko organisé ba ku nekk la nga war a def nga daal ko def liggéey bi mujj nekk lu mucc ayib. ginnaaw bi ñu sant yàlla di julli ci yonent bi di sant sunuy ñaari waajur di naan jërëjëfe Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp jërëjëfe Serigne Saliou Mbacké comme ni nga ko waxee rek ñun ñu ngi jógee Touba Mbaling suñuy jëwrinu daayira mu ngi tudd Serigne Modou Badiane mooy suñu jëwrinu waañ bi mu ngi tudd Serigne jëwrin Ahmadou Faye mu ñoo koy gën di wax ci Ahmadou Faye Bamba ginnaaw comme ni nga ko waxee waajtaayu Daaru Salaam yaakaar naa bii mooy suñu 8e édition yoo xam ne ñun ñu ngi jógee Touba Mbaling di ñëw chaque année dañ doon dem di ñëw chaque année ñuy dem di ñëw dañu doon boole koto année yi passé yëpp dañ doon am nag suñu oto bopp li ci mucc waaye ren jii ñu ngi andi ñaari oto yoo xam ne oto yu mag la jëlee ko diwaanu Touba Mbaling waaye nag comme ni nga ko waxee Daaru Salaam ku ne xam na ne sori na yoon bi métti na waaye liggéey Serigne Touba jaral nañu lu ëpp loolu te ndax amuñ fi lu dul moom te ñaqal góor yàlla comme kenn amul payam ñuy sàkku rek loolu rek lañ ci sàkku ngërëmu góor yàlla rek lañ ci bëgg looloo waral ñuy teew ci tool yi waaw loolu daal moo waral suñu teewaay fii tey tubaarkalla ñu nekk ay jàmbaar nekk ñoo nga xam ne ñu ràññee lañ ci liggéey Serigne Touba bi ñu nekk ñoo xam ne ñu ci am tawfeex lañ kon yaakaar naa nii rek la ñuy waree incha allah li nga xam ne moo aju ci wàllum dal yëpp ànd ca kaw Asna Vision TV wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu wal tuxsinu li waji baaqin ama walilahu wa huwa arrahmanu wa huwa rahim wa lahul azma tey ñoo ngi fi nga xam ne moo nekk daal tey Suransir bu Touba Mbaling ñu ñëw fii tey Maodo Mouride tey nag ñu ànd ak suñu benn mbokk taal bi nekk benn soxna bokk ci liggéey bi ñu koy wax soxna Mame Bousso gannaaw ba la nuyoo bu baax a baax la ziara yéen soxna yi gis nañ seen wàccuwaay ci liggéey bi ngeen ànd ak mbokk taal bi tey ji nga ànd ak ñu waa daal tey Suransir ñëw fi nga xam ne moo nekk diwaanu Touba Maodo Mouride tey ji liggéey bi ak coono yi nga xam ne am na ci dëkk bi ku nekk xam nañ soxna daanaka yu koy gaar dafa bari lool ndax ngeen affronté li nga xam ne moo nekk liggéey bi ak yee ci aju bismillah maa ngi leen di ziar waa Maodo Mouride ziar nañ leen bu wér a wér taxawaay bi da rafet na trop ñun moom da di amuñ ku dul sëriñ bi te sëriñ bi moom dañoo jaral lépp ñu jox ko suñu lépp comme lii nag la ñu fi bàyyil moo tax ñu si def lu ñu mën waaw. tubaarkalla tey ji ngeen nekk ci nga xam ne moo nekk daal tey Suransir wàccuwaay yi nekk lu am solo tey ji yéen soxna yi yéen a féetewoo ci wàllum wàññi tey ji lan ngeen préparé pour wàññi ngir defal ko mbokk taal bi ñu war ko xewlu. waaw wàññi de moom mu ngi ne liñ ci préparé bari na lool xel yi bari na lool daanaka taal nañu mot ñeenti mbana ngir mbokk taalibe yi ñu nekk si daal bi ak ñi nga xamante ne dañoo ñëw amuñ fi ñu daal yaqin fada wali ilahi kasasahida malatu rabbi maliki kulliyati halilo kammani wa niyati malatu rabbi maliki kulliyati. asalaamaaleykum mbokkum taalibe ñu ngi siyaar ñëpp de sant sëñ Saliou baax de santaan sëñ Saliou baax di wax jërëjëf sëñ Saliou di santaan mbokkum taalibe yëpp amaana buñ génnee sant bi dañuy gis jëri mën a kàddu jox na ko si loxoy Baye Ndaw teg na ko pour mën kaa yaatal si mbokkum taalibe yi di wax ni ndigal jëriñ la moo la ko jox ba nga gën a moyal asalaamaaleykum bisimilah jëriñ ñu ngi siyaar. waaleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi leen ziar baax jëriñ te di leen mastawu ci coono yi te di leen nuyu ci seen tur ak seen sant di rafetlu seen taxawaay ci liggéey bi di wax ne xanaa dañ di ay ndaw yu ñu yónni rek ci turu suñu kilifa muy Baye Abou Soin bu mu nekk suñu jëwriñ ci liggéey bi nga xam ne moom lañ amal muy liggéeyu fédération sant Serigne Saliou ñu nekk ci nag ay ndaw ñoo xam ne dañoo booloo ngir liggéeyal Serigne bi liggéey bi nag daanaka ñu ngi ko gën a féetale ci lii nga xam ne mooy wooteeb Serigne bi nga xam ni mu ngi ko jëmale ci tool yi waaye nag dañoo yemul ci loolu donc fa ñu nekk ñu ngi fay góorgóorlu dafa fexee sàmmonteeg la nga xam ne mooy bëggub Serigne bi ak la nga xam ne moom la ñu Serigne bi digal la ca jiitu nag mooy ñu xam suñu diine te góorgóorlu ci suñu diggante ak suñu borom kon nag ñu ngi leen di maanaam jaajëfal ci teewaay bii ngeen am ci ñëw gii ngeen ñëw ci tool yi te ngeen xam ni liggéey baa ngi nii Serigne bi nag daanaka dara ëppul ci ñun lu dul nu liggéeyal ko te liggéey bii ni nu koy liggéeyal rafet nañ ci njort ni lépp luñ ci fas suñu borom dana ko defal ndax liggéey bi liggéeyub yàlla la kon nag suñu jàmbaar ji di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ñu ngi koy ñaanal sa borom guddalu fanam te may ko ak wér te yàggal ko suñu kanam mu yàggunoo liggéeyloo nu koy liggéeyal ndaxte liggéey bi moom gis nañ la mu ci daj ba liggéey bi doo ko taxaw te ñun ñëpp maase nañ dégg la ci Serigne bi wax it nee na bu nekkutoon fas gi yi nga xam ne murit yi dañ ko ciy fas di ci jariñu kon benn bu yëngu-yëngu du ko woote kon nag ñu maase xam ne liggéey bii ñu koy liggéeyal sunu njariñ dong la tey ak ëllëg di soññaat sama bopp day soññu mbokki taalibe yi ci ñu gën a góorgóorlu ci fonki ndigalu suñu borom yi wattandi ko ay tereem te gën a doyloo yonent bi te topp sunnam te gën a yaakaar sunu yaakaar ji di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul
ci ak jëf akuk taalibe te réew ci Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi tubaat bu baax a baax nag ci kàddu yi xam naa sax lu ci dëng rek ñoo xam ne matadi ki koy wax la waaye nag li ci jëwriñ waxoon lépp ëpp na lii asalaamaaleykum wa rahmatullah رمضان نجدا أجر الذي ما عنده لا ينفد وسل لي وما تراه نفد خدمة خير العالمين أحمدا علي تسليما كريم قمدا فرحت القلب